kinde la ilaha illallah ya rab chibizaya makbara a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil bayti wal hujubi munassilil wahyi wal hayati wal kutubi badatu qawli bihamdillahi muftatihan kama ata fi iftita'i dhikri wal kutubi wa bi salati ala al hadi usarifuhu muhammadin ta'iril akhlafi wan nasabi ama ba'd. gannaaw loolee yéen mbokk jullit yi yéen mbokk taalibe yi noo ngi leen di siyaar te di leen nuyoo baat yi gën a tedd ci nuyu yi di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaye di jiital si siyaar yeeg nuyu Cheikh Muntaxa Basiir Mbàkke xalifa général des mourides di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi am ngir liggéeyal ko islaam yépp suñu borom mottali ko waaye di ñaanale noonee suñu sëriñ suñu kilifa ki nga xamante ni mooy jëmmi Cheikh Moussa Cissé ñam borom daatoo ci kaw suuf di Cheikh Alhaji Keba Cissé di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko moom ak mboolem mi rakkam ak mboolem mi taalibeem. waaye di siyaar bu baax te ñaanal suñu ñaari waajur yu tedd yi nga xamante ni ni gën a daaw ci heure bi ñoo ngi fi woon di waaj siyaare Daaru Cissé bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal war a am ci dëkk bee di Daaru tombeek la 14 mars nit ki di daaw ci heure bi ñoo ngi foon di ko waaj comme ñëpp ren suñu borom yóbbu leen ci beneen pays ñu war ko fay féetee kon ñu ngi leen di ñaan pays boobu nga xam fa lañ ko war a dund yàlla na gën ci ñoom mais yàlla na dàq ci ñoom ci dund bi nga doon ko dund ci pays bi te ñu gëm na noonu rek mooy am parce que waaje woon ne woon na wa anna suhadaa ahyaa'un inda rabbihim yarzuquun ñi nga xamante ni de dañoo dee ci xare ñoo ñe dee ala kulli xaal bu ngeen jot ne dañoo dee mais nag ñu ngi dund fi seeni borom kon nag ala kulli xaal loolu rek mooy am tey hadis ba nee na woon man maata wa yaxlamu annahu laa ilaha illallah daxalal janna képp ku faatu te fekkoon ne mu xam laa ilaha illallah kooku de dina dem ajana te foofee rek ci leen sëriñ bi yaroon kon alhamdulilah la ñuy wax. su ko defee di fàttali mbokk taalibe yi bis bi nga xam ne moom la ñu waajal ñu koy woowee siyaare daaru muy bis boo xamante ni bisu yokkute la mais bis boo xam ne bisu fajub aajo la parce que boo demee ci naxjul xadaayil aaji sëriñ bi mu fay wanaa wasur xiyaaral xulama wa taaliin wax di ma amoo lillahi jalla kulla in da leen di siyaare tànni fi borom xam-xam waaye da leen di liggéeyal parce que siyaar kat day taxa dolleeku nit ki waaye nag ci ban siyaar ci la nit di dollee ko mooy siyaar ki yàlla tànn mais nag cant it nit da ciy dollee ko waaye ci ban cant la nit dollee ko mooy cant ku yàlla tànn parce que man lam yaskuru naas laa yaskurullah ku sant nit doo sant yàlla waaye ana ban nit dañuy sant gi mën a am cantu yàlla mooy cant ki nga xamante ni dafa jël ay mbiram yépp jool ko ci borom subhanahu wa taala ku jaayanteeg moom rek yàlla nga jaayanteeg waaye ku jëflanteeg moom it yàlla nga jëflanteeg te sang bi fii rek la tënkoon si la tegoon tànkam wax la sallallahu alayhi wa sallam waxoon fa màgg bi nga xamante ni suñu borom jox na ko nubu bi daal ko yónni ci jàmm yi mu leen qul yaa ahlal kitaabi ta'aalaw ilaa kalima sawaa'in baynanaa wa baynakum alaa na'buda illallah wala nusriku bihi shay'an kon baat boobu nga xamante ni si la sallallahu alayhi wa sallam woote woon muy baat boo xamante nii kat day kennal yàlla di génnee nit ki ci bokkaale yàlla mais di tàbbal nit ki si kennal borom subhanahu wa taala baat boobu noonu moom la woote fa daaw parce que xëy na kat bis ne yegg naa ci yàlla ba mën saa yeggale jaam ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko kon ala kulli xaalin loolee nga xamante ni moom la kàddu woon ay jaam déggoon ko nangul ko ànd ceeg moom ba mu def loolee ci ñoom ñu jug ne kat dañu koy sàkkal benn bis heure bu jëwatee ñu dajee sa dëkkam boobee di daaru daal koy cant ci lam leen defar kon bis boobu noonu la ñuy dëgmal mu war a am la 14 mars ñu ngi ci woo mbokk jullit yépp mais ñu ngi ciy woo képp kuy mindaafoon ñu ngi koy woo ci bis boobu parce que bis la boo xamante ni de ñun ñëpp lu ciy wër moo ngi ci bis boobu noonu parce que fajub aajo rek la jaam ñi di wër parce que suñu borom kat moo ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni kon ndekete jaam ñi seeni mbir yëpp jaamu yàlla rek lañ ciy def waaye nag nit ñi nañuy jaamoo yàlla ak fañ ko njortoo ak sax amaana moo wutee rek mais jàppante kenn ku ne lam nekk di ci yëngu jaamu yàlla ko tuddee ña nekk sa jàkk ja ña nekk sa jumaa ja ña nekk sa maatee kenn ku ne rek ak sa lam ne jaamu yàlla la ciy sàkk waaye nag am na fa muy wëree te sikkuñ ne dëkk bee de
ala kulli xaalil képp ku fa ñëw ba jaayante ak sang bi rek suñ paree ci yow de dootoo nattable yàlla ak lenn mais dootoo jaawale jaamu yàlla ak lenn mais di nga ko xàmme gu wér. kon su ko defee ñun mbokk taalibe bi ñi nga xamante ni ñun la ñoo ànd ak sëriñ bi ba sëriñ bi def loolee ci ñun bañ oote ak cant na dañ ko koy cant kon dañuy sàkku ci ñun ñëpp bu ñuy dem ci dëkk boobee ñu demee fa li nga xamante mooy yar ak teggin te xam ne gannaaw bu ñu amee xam-xam kat xam-xam boobee mu ngi taaroo ci yar ak teggin te xam ne bés bii di jëm di daaru nit ñi fay ñëw bari neen lool waaye wutee nañu lool it kenn ku ne am na lu ko tax a jug mais kenn ku ne am na lu ko tax a ñëw léegi ñun ñu woote nag ñooy fexe yoon melokaan yoo xamante ni kenn ku ne la ko tax a ñëw rek su ñëwee rek fay fekk am na ci koo xamante ni moom xéwal yi ñu fay def moo ko tax a ñëw kon war nañoo am yaatu gu yem nii képp koo xam ne xéwal yi la tax a ñëw su ñëwee xewlu ba nga xamante ni ak saa dina am mbégte ci la ko tax a ñëw am na koo xamante ni faj gañ fay faj di garab yi ñu fay maye moo ko fa tax a ñëw yàgg na koo waaj am wér-gu-yaram gu mu yëg wér gi mu yëg ci yaramam waaye dana naa bàyyi ba siyaar daaw ma dem kat garab yi ñu fay maye ñu may ma ci ak saa ma maanaam saafara wér-gu-yaram bii moo nekk xam moo nekk ci man kon nga gis ne loolee tawfeex la kon am na ku ñëw ngir loolee su ñëwee nañ fexe ba loolee mat ci moom am na koo xam ne day ñëw xam-xam bi muy dégg moom la ñëw seet ba xam lii kat lu wér la wala lu wérul la te ni mu koy seetee kat du lu muy déglu ci kàddu mais lu muy xool ci comportement jaami yàlla yi la kon jàpp na it ñu defar comportement yi ba mu doon comportement yu mucc kon nga gis ne ñooñee ñëpp dajee fa kenn ku ne ak saa ñun taalibe yi kat ñoo war a wane loo xamante nii kat bu demee dina mën a dëggal li nga xamante ni moom nekk parce que damay wax ne gis ngeen nit lu mu am xam-xam lu mu mën a waxtaan te du jëf dëgg du tax am dëgg parce que damay wax ne xam dëgg di wax dëgg mais doo jëf dëgg taxut am kenn dëgg kon nit nekk ci am dëgg ak saa si la mbir yi di yéwénee xam-xam bi lu mu bari wax ji lu mu leer te jëf ji dëgguwul ak saa kookee kenn du ko ixtibaar ci yenn mbir kon nañu fexe ba suñuy xam-xam bii ñu dundee ko ci ni nga xamante ne loolu la ko sëriñ bi gërëmee loolu nag day laaj yar ak teggin ñoo xam ne paie bee ñu jëm paie la bu sell ci ñun kon nañ ko fonk am na borom xam-xam boo xam ne wa fas li sayxika maa in ista urmatahu waj al fil biri misla mun a waj al fil biri wa tawxiiri mislal habbi nee na kat na nga fonk sa ormay sëriñ ni fekk rek yaa ngi ci kaw suuf di dund na nga ko wekk waaye na nga ko fonk comme ni nga xamante ni noonu nga def say waajur te boo demee ci téere Sëriñ Tuubaa bi am na fu mu la wanaa waajur na uqadim ustaasi ala aqwaali boo xam jeexee ne man de dinaa jël sama àq waajur sama àq sëriñ ma jiite ko si sama àq waajur lu tax loolee mu nekkat ki nga xamante ni mooy sëriñam fa aasi yu rabbi ruuhu wa ruuhu jaw aru nee na sama sëriñ bi kat mooy ki nga xam ne damay defaral sama ruu kat moom urus la su defaroo lépp lay baax waaye kii nga xam mooy sama waajur nag moom sama jëmm lay defar te wóowu sa def ka am xor la rek ala kulli xaal ci yàqu la jëm kon ki nga xam ne moo ñu defar suñu ruu yi kon kooku bu ñu koy delloo njukkal war nañ ko mën a delloo njukkal ci ni yàlla gërëmee yu bëri ñu ngi am yoo xamante ni mën na ñàkk bokkut ci santale yàlla borom jamono parce que damay dem siyaare daaw ñii gàddu jaas ñii gàddu sémmiñ lu ñu nekk indi ko si biir pénc ma di dajji bunt yi lu ne ñu dugg ci loolee bokk ci yar ak teggin kon nañuy fexe bu ñu dem daaw ñu demee fa yar ak teggin suñu bëggee am la ñu wuti parce que sémmiñ am na njëriñ jaasi am na njëriñ waaye foofee du palaasam nañ ko yóbbu ci àll ya am na fa njëriñ tool ya waaye bu ñuy ñëw nañ fexe yor comportement yu tedd yu baax ak koo mën a àndat yaa xam yow taali bi la yaa xam yow jóoriñ bi la mais kub ci mën a doon waa nga am yar ak teggin donte sëriñ bi la yàlla booleel sax ngir nga mën a am ngir nga mën a jaxasoo ci kër Cheikh Moussa sax teguwut ci li mu war a tegu yow taali bi war nga am fulla ju yem nii tegu ci la nga war a tegu parce que kat sëriñ bi ab jokkalookaay la rek dalaa jokkale ci li nga xamante ni moom mooy axlu bi kon nag moom melokaanam donte du melokaan yu gërëm war a fexe topp ko ci melokaanam boobu amal si fullay bopp mel ni nga xamante ni noonu la sëriñ bi gërëm parce que boo demee ci naaw ji ba tey sëriñ Tuubaa mu ngi fay wax naan li nga xamante ni moom mooy ay teggin nee na ay teggin kat moom dañ koy jël ju teggin day def loo xamante ni day muur ñaaw askanu nit boobu la si jaala usnal adabi yokk fii jaala waxub an nasabi nee na teggin kat day nëbbu réeru nit ki waaye day nëbbu it li nga xam ne mooy ñaaw askanam parce que nit dana bokk askan woo xamante ni amaana kenn bàyyi ko xel kenn tegu ko seeni place yi waaye teggin gu mat sëkk gi nga xam ne moom la àndal moom waa jooju noonu ne mooy dem ba far doon koo xam ne ku ñëpp bàyyi xel la ba far doon koo xam ne ku ñëpp fonk la kon teggin am na solo surtout koo xam ne nee nga nag xam-xam moo nekk ci yow kon am na noo war a dundee mais am na it noo war a mel yow waa jooju nga xamante ni xam-xam moo nekk ci yow waaw parce que téere boobu boo xoolee sa pour may téere
am muy waanaan ansa wa indi yow soo ijaaba baadal muridina sawil inaab xattala woo nasma awaa taxdu ba lii taxdu booba saaka wa jaba dafa ñëw ngir woy ñenn ci way tur yi nga xam ne dañoo ñëw di sàkk ci woy ci moom woy woo xam ne dafa làmboo ay teggin te la teggi nit ñeneen lu war la ngir mu amal lu mel noonee nga dem ba ci tam dig maan iskulluma bi xayri rahmat tiba fa innoo yaxaru foosa wantifa képp koo xamante ni nee na mu ngi sàkku ak toppe te li muy sàkku di teg ko ci yar ak teggin nee na kookee de ku ñuy xañ li nga xamante ni mooy texal ak jëriñ kon dañuy fexe ba lu ñuy sàkku lu ne nañ ko teg ci yar ak teggin nañ ormal barabu sëriñ ba nañ ormal bu baax barabu sëriñ ba lépp loo xamante ni sëriñ bi tar nañu ko nañu jàpp ne lii lu ñu war a baal ki nga xamante mooy taalibe dafa war a mel ni sëriñ dafa war a mel ni néew ci ron sëriñam néew nag du taan nañ koy def loo nañ ko sëriñ bi mooy xool sànqkat bi mooy xool na mu ko soobee rek mu koy dippatee noonu kon yow mi ànd ak sëriñ noonu nga war a mel lépp lu mu la tere bàyyi mais lépp lu mu la digal jàppal kon daaru noonu lañ ko war a demee daaru amul sëriñ benn sëriñ moo fa nekk kenn ku ne si ñun bu demee na jàpp ne ab taalibe la nañu tekki kaala yi te takk ko ci ndigg yi te jaayanteeg borom jamono ba fa nekk du jee sax ay policiers yeneen bagage yi di fa ñëw parce que bu nekkee kenn ku ne yëg na la nekk ci moom kon su boobaa kenn ku ne moom day jàpp ne moom rek mooy ziar bi moom mooy jëmm ziar bi moom mooy ruu ziar bi kenn nag du jëflanteeg moromam boppam lu jagul sëriñ bi ne woon ne wa kun ma annas jami an taxaraka kama tubi an yakun ma ak da ngay àndee ak nit ñi képp ni nga bëggee ñu àndee ko ak yow kon yow su nekkee ni nga bëgg àndee ak nit ñi da ngay ànd ak nit ñi ni nga bëggee ñu àndee ko ak yow kon su boobaa da ngay yiwénal lépp doo fàddante kenn doo buuxante kenn mais da ngay xam ne yéen ñëpp benn jubluwaay ngeen am mooy sant ku tedd kii nga xamante ni tey kenn ku ne suñu tey moo ko goreel teel fam nekkoon démb parce que dañoo tënk woon kat doon ay nit ñu leer doon nit ñu sonn mais suñu borom dimbali ñu boole ñoo ki nga xamante ni tey moo ñu tinki jox ñu liberté si suñu bopp jox ñu indépendance si suñu bopp ñu mën a sant yàlla mën a jaamu yàlla te duñ ko bokkaale kenn kon kookee su wootee ala kulli haal ñun ñëpp war nañoo am yar ak teggin mais war nañoo yor melokaan yoo xamante ni ku ñëw ci dëkk ba rek ala kulli xaalin bu demee ne xolam dina sedd mais dina am mbégte parce que ku nekk xam na ne sëriñ bi tey toog damay toog ta mbaar moo mel ne yaramam may ko ko wér-gu-yaram may ko ko mais am yërmande ci mi def yàlla rek moo koy def loolu kon ki nga xamante ni tey dafa sacrifice coonoom nangoo sonn lool dallu lépp bàyyi lépp ngir fexe ba jaami yàlla am liñ bëgg ci moom parce que xam na ne kat gis ko taw fee nga ci mais gis ko njëriñ a ngi ci tax mu génn toog toogaay bu yàgg boobee te kenn warlu ko ku du ñun taal bi ñi nga xam ne ñoo déplacé dem di ko siyaare bi kon est ce que kon moom lim sacrifice nangoo sonn nangu ñoo jëriñ est ce que kon du jar ñun ñu delloo ko njukkal bu toll noonee am yar ak teggin ci jamono ba ñu koy siyaare bi kon kenn ku ne na waxtaan ak boppam ci siyaare bi mu jëm parce que ne duggee fa yar ak teggin te xam ne gis nga lu dul yar ak teggin moo ko gën yar dina tax ñu yëkkati nit ba ca kaw di ko teral waaye ñàkk yar it dina tax ñu wàcc ne ba ci suuf te di ko caw kon nañu fexe lamboo li nga xam ne mooy yar ak teggin noo ngi ziar ñëpp waaw di bëggee ñëpp ay kaddu la woon yu ñu doon jàllale rek ci wàccaayu ziar bi di wax alhamdulillah wa aqiru daxwehum an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Cheikh Moussa Kamalul Awliya nu ginde